dal leen nag jàmm ci seen émission seen show Léewon TV tey nag ñu ngi dala kii naan Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck dalal ak jàmm. waaw maa ngi lay fay Ibou maa ngi lay fay. waaw Cheikh Yérim temps yi gis nañ ne coow topp na la trop sa diggante ak soxna sii di Astou Diom moo tax ñu invité la ngir ñu leeral ñu lan moo dox seen diggante. ni ko waa ba tax na affaire soxna Astou Diom moom sama soxna la ba léegi waaw daanaka mbir mi moom man ak Macky Sall sax invité woon nañ ñuy toog di lekk ceebu jën te d'ailleurs sax Macky Sall sax moom ceebu jën la bëgg ak domoraa ak yaasa ba tax na nag soxna Astou Diom moo nekkoon ci waañ bi doon jàppale Marème Faye Sall ñuy xool di soble ba tax na loolu bu la ci ak xel ñaar ndax man li ma daf ma wóor daf ma leer te it man duma waxat. ay man Cheikh Yérim dégg nga loolu de man dama dégg ne kii di soxna Astou Diom yéen ñaar da ngeen tàggoo de loolu laa dégg ñii di ko wax de Cheikh Yérim dafa mel ni am na loo may nëbb de. déedéet ku la wax loolu amul d'ailleurs sax bi Macky Sall yéegee loolu daf ñu invité fële ci këram ba Mermoz bi ma fa demee sax maa ngi ko fekk mu teg benn thé jasmine mu am tuuti naanaa ci côté bi naanaa sax naanaa menthe ak naanaa pastille bu ko defee Marème Faye Sall doon xolli soble bi bëti sax mi ngi doon jooy léegi ci la soxna Astou daal di demee ca waañ ba daal ne ko xaaral ma jàppale la bu ko defee nga xolli soble ci la ko Macky Sall ne ko sax maanaam ciw lañu war a reeree sax waaye Marème daf ko ne ceeb guddi gi daal nañ ko moytu. mais Cheikh Yérim histoire yi ma expliqué nii ak ma dégg bokkul de Cheikh Yérim na ko damay déglu parce que man ki waroo maa dagg xam nga man d'ailleurs bi ma fa demee sax mën naa la wax Macky lu mu sol waaw Macky Sall mi ngi sol benn yére boobu naan kaay marron beige boobu la sol ak benn genre coppati sax ndax bu mu foog clim yaa ngi doon tàkk d'ailleurs sax benn marque clim Sony Ericsson sax moo fa nekk ci biir salle ba kon nga xam nga ne man li may wax wóor na ma kon d'ailleurs kon mu ngeen taxawee naan soxna Astou man soxna dama ko bëgg sama jabar la wala yi waaw kon ñu taxaw naan dañuy wax rek waaw dañuy wax rek. mais d'ailleurs Cheikh Yérim man gisuma loolu man gis naa ne soxna Astou dafa am borom kër gars yi def nañ ko publication sax ci Facebook Instagram gars yi di ko souhaiter heureux ménage man loolu noonu jaaxal na ma de est-ce que du ma invité soxna Astou daal di koy laaj ba xam loolu lan moo ciy xalaatam. non jar ko xam nga man journaliste la bi nga xam ne lu ma la wax rek takkal téere ndax man dama am information ay de source sûre ndax man Cheikh Yérim gis nga soxna Astou moomee sax mën naa wax mu gën a bëgg moom lii di ceebu keccax bu ànd ak yoxos ak paañ ak yéet bëgg surtout bëgg waaw da koy moom loolu mooy préféré ndax d'ailleurs sax keroog mi mu kii yéen nii sax moom lañ añee bi ñu ko añee sax ca guddi gi sax moom mu ne comme moom Diom la sant ci laa indee benn ñaru soow boo xam ne soow pire la moom lañ naan donc loolu noonu moom na seen xel daal li ma la wax rek mën ngaa jàpp loolu. en tout cas daal Cheikh Yérim daal foog ma invité soxna Astou ma daal di koy laaj li ci affaire yi waaw ndax foog mu leeral ko te d'ailleurs sax man élection yi di ñëw nii sax comme Astou Diom mën na ma si indi ay leeral yu bëri waaw ndax moom journaliste bu xarañ la ci li muy liggéey. man booy Ibou yow dégg naa say affaire ndax yow leer na ma ni ci booy Sonko yi nga ndax dinaa ko wax fii en direct ndax yow mii dangaa sob te da ngay dugg ci ay mbir yoo xam ne man Cheikh Yérim Seck journaliste bi nga xam ne samay wax dama ko certifié que ni lépp lu ma wax rek lu leer la en 100%. d'ailleurs sax man yow dinaa def say investigation xool ndax yow est-ce que dëkkuloo booy Sonko parce que yow ni ngay duggee ci mbiru jàmbur yi ma ci sais que yow mbiru Sonko ci affaire Sonko yow booy Sonko nga ma loolu ma leer la. waaw mais Cheikh Yérim la moo fi indi Ousmane Sonko yow tamit nag yow ci affaire Astou Diom laa la yow posé wu ma ci affaire Ousmane Sonko ngay dugg Ousmane Sonko ci affaire débat bi. non c'est que man dama la xam man déjà sax Macky Sall sax bi may lekk ndox ceebu jën fay na la ca Mermoz sax après ñu dem palais daal di fay naan benn zig moom sax wax na ma ko nee ma moytul booy Ibou booy bu dangereux la parce que tamit man xamoon naa ci yow am toute estimation waaye booy bu dangereux nga ndaxte yow sama jabar Astou Diom sax ba ma fay jógee nii sax ñu ngi naan sa yére bii nii sax am na lu ci tension nii benn day picc waaye mi ngi ma ko fompal sax mu set waaye yow Ibou daanaka yow ci booy Sonko ngeen ndax booy Sonko yéen tax sama soxna Astou nangutul génn waaw. ay Cheikh Yérim wàññil yow Cheikh Yérim man laaj la xanaa yow région de Ndoulaan nga dëkk département de Kathien commune de Fenen yow Yérim li ngay fen yow man Macky Sall moo la wax ne la dafay naan zirik Macky Sall moo la day lekk ceebu kecc Cheikh Yérim moom yow xanaa seen commune Ndoulaan wala commune Fethien wala Kathien nga dëkk Cheikh Yérim wàññil Cheikh Yérim non c'est que yow c'est-à-dire doo déglu ndax déjà sa dëkk boobu nga naan Ndoulaan sax existé na dëkk bi ñu naan Ndoulaan fii Sénégal dafa am ak département boo xam ne dañ ko naan feneen commune de Kathien loolu am la donc yow li may war a jàngaloo da nga war def say recherche. moo tax de Cheikh Yérim yow ni mu jaaxale xool ma ko véram yi mu mel ni mbëkkatu P10 nii xam naa ni nag ñii lañu yemale débat bi danaa invité soxna Astou Diom te it des na ñoom Dip ñoom Ngaaka Blindé ak ñoom kii di Mame Ndiaye Savon ñoom ñëpp dañu leen fi invité ñu ngi leen di dalal ak jàmm wasalaam jërëjëf.